Hello everyone, once again on the operation, Lady Road. We are still at the Costa Road Market. As you can see, here is where the fish sellers are relocated. It's where they are giving place to come and occupy here at the Costa Road Market. As you can see, it's where they ask them to come and sit. As you can see, there is space here. There is where the fish seller is supposed to be. 25. At the Costa Road Market. 25. Once again, on the operation Clay Road, we are here at the Costa Road Market. Kailan. Father, come. Okay.
Allah sta na yane ka fi way fa le dem ko joxe won dem yo fi le la bay fa kon da ngay taxu fofu la bay fi ni joxe fi It is just these boys. They are the one making this thing here. They are the very one who occupies here. But you know, they are not paying any revenue to the council. They are not paying nothing. Nobody is benefiting. They only pay this. Only these two. They are paying. They don't pay this. You see? So it means the council is not benefiting nothing from them. So do you? Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Pour la réalité, il faut que les gens soient en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Rule for one is rule for all. Mon nom est Kostorodia. Je suis en train de faire un peu de temps.
So it means that for the another level of Galia, they are already beef and another for Galia, you could. And my miracle, there is misunderstanding somewhere else. No, my understanding, take a look, so no, my understand, quick a move for yeah, not question. For the another operation, fair the road at Costa. Mabulaka Munu, Mulbesiri Manuda, Ulamantara Marcecono, Panama, opposite the Trust Bank, Kabun Nankorota, Alemuso. No. Ni nata moy government la directive kaba ketan non sun karo kono nata tandi ko ye mol bula mul yalla ngoy at least essi firoke fo nyaato do man ding so ni won o dat direction la o period ni ngam wala dilano sa wo direction kaba banta sa ngulat na muta nan ko tanke fu ni e bulundi ko tanke but they want to take it as a grant because of government la fo kavo ko ni chance ni undi la sa to love talk they want to change the privilege into rights. Because it was a privilege that had been given to them. You understand? Now they want to make it as a right. One of them is going to be a good one because I'm a poor one. I'm a child. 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 I'm going to go to the hospital. Rukana be release ñol kala je nam be ñol lon la pour ba la ko jël ba kala la boundary at least it's in a cool keno ha ba la ko momo tata beyond that boundary ba la ko you have offended but ni momo dun ta konoto you have no problem with you. So what I also have a question from your observation do you think all these people who are driving away from the road corridor will they fit inside the market? Well yes, but what we can assure you is you know that West Coast there are rampant or a lot of market here. Because Coastal Road Market is not only the market. That you can say you can go and do your business. You understand? Because there is Lameng, you have Yundum, you have everywhere, even Brikama, you can go there. You can travel there and then do your business. Because we are seeing people from all the way from Pirang, they come to Serekunda Market and do their businesses. So you, likewise, you can even live here and go to Birkam and do your business if you know that you cannot fit here. Simple as ABC. Parce que je suis là. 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 Je su
fi Gambia la konté Gambia moy ñun fi moy su fekké da nga tok fi di jaay da nga fé sa duty do ya mo place bi wa yow ñew no dog lo ken togu ken du tok té yow do fé duty légui na kuy fé duty ñu ko ko jox parce que do bi Gambia bi ñepp ñu mo ci am ciép wa do mu na wané su bo place la place bo xamné do ko jëfëndé ko do ko ci service lu la te def lo lo yo nga ne tay ci nga ko joxe yo do fa tok kenen du fa tok do du tay do du ko ñoo ñu ko ñoo Come on.
Thank you.
fi la wone dem a xar ba mo ko waxal ama time wa ma ne wa ma ne dama dama la so fi la ma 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 bo jaxé ni la fi ha am ya ni ko fi xama la ko non ñu duma lan jaa ok man fo waye na dama dégg do du ñëra ko ah ah ya ngot ya mo fi ha leg da la dem ni on la dem ni ke la taxaw fi do taxaw bu nda bi la jël ko ci tan jé bu tan ni gëna bu tan ya ko def bu la dem wa bi ñu do bu ma ko dem bu tan mo wa mo ko lu ko ke la taxaw fi ke la taxaw mo mo ko dama mu amul lolu ala ko fu amna ko ni jaay ala ko fu dama jene rek dama yene ni ko ko jaay ko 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 tangasi normal stop kaji ki de ta ko mundi ni buntam mundi ni baba buntam bongo wa ni benen buntam wa mom buntam du mo nekkal ni da de gal ta wa fi bi da ko zo wa ne ta kombi tous ko da ni aja aja na ko Je ne sais pas si je suis là. Bu fukki am mom ma dem ma bañu ñu dem ko parce que ñepp dañ ma bayyi fi li gën fukki at ak ñent parce que ñepp xam nañ ñi dañ ma re doñ ma yow yaay alcalam bar bu ñew ci la fekk bu dem ci la bayyi man ko wax li jala baax luma am solo sax kon duma am ak table bi ba tay di ci prat ba neeg mu di ko bëgg ko daaj di ko jox xere du ko ci def su fekke man da ko jox xere man ma sét suma bokk sama tax waaji kërëm du fi tok fi keneen du fi tok ma mën na ko ko di bañu ak na